أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. gannaaw ba ñu jéggaloo suñu borom ci suñu mboolem bàkkaar yépp sant ko ci mboolem xéewal yi ñu defal yépp moo xam yi ñu xam la ak yu nëbbu di julli di sëlmal ci ki nga xam ne moom la ñu yàlla tànnal muy yërmaande ñeel mboolem bindeef yépp ak waa këram yu laab yi. gannaaw loolu mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ci alquran ji ne gëñ naa ko ci sa borom. yàlla nag bu demee bay waat ci boppam lu rëy la mu ne danañ leen laaj yéen ñépp danañ leen laaj amul kenn koo xam ne yàlla du ko laaj. lan la ñu yàlla di laaj mu ne amma kaanu yaamaluun li nga xam ne moom ngeen doon jëf. kon loo jëf lu mu tuuti tuuti lu mu rëy rëy borom bi subhaanahu wa taala dana ko laajte. yàlla tegaat ci beneen aaya ne danañ leen laaj keroog bés penc ci mboolem xéewal yoo xam ne joxoon nañ leen xéewal gu la yàlla jox rek dana la ko laaj. mu tegaat ci beneen aaya ne suñu dégg gi mooy nopp yi ñuy dégg yi ak li ñuy dégg ci dégg nag ci mboolem xeetu dégg yépp lépp loo dégg. gis gi li ngay gis ak li ngay xool lépp suñu xol yi lépp borom bi subhaanahu wa taala danañu ko laaj yowmal qiyaama. beneen aaya bi mu ci teg mooy yàlla dana laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo dëggu woon seen dëggu gi est-ce que lu réel la woon ci moom wala dañ ko doon tricher. ba pare mu teg ci yàlla préparé la ñi nga xam ne ñoom ñoo ko weddi mbugal mu tar. ñu soloo ci abi daawuda mu jëlee ci sahaaba yi ñu soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadis boo xam ne yonent bi def ne bàyyi naa ci yéen loo xam ne bu ngeen ci ngoyee jàpp ci ba mu dëgër du ngeen mus a réer du ngeen mus a sànku te mooy lan mooy alquranul karim. ba pare yonent bi tegaat ci ne man mii yàlla dana ma leen laaj yowmal qiyaama lan ngeen nekkee woon ak man lan ngeen ma gëmee woon. mu ne sahaaba yi bu boobaa yéen lan ngeen di tontu sahaaba yi ne ko ah ca dëgg-dëgg matal nga conseiller nga liñ la yónni woon yépp matal nga ko ba mat sëkk. yonent bi daal di yëkkati baaraamam bi ci kaw ne yàlla yaa ko dégg kon seedeel yàlla allahumma ishhad kon yàlla seedeel loolu. comme que yonent bi nag la ñu laaj waxuma laaj ñun ñi nga xam ne nag yegguñ ci dayo yi taabiina yi waxuma la ak sahaaba yi. kon yàlla dafa bind doomu aadama yi def doomu aadama yi yépp def leen ñuy ay xalifaam ci kaw suuf. lan moo tax ndax lim leen jox ci xel lim leen ràññee ci xel ak mën a choisir ñun ñëpp yàlla dañoo may ñu mën a choix def choix entre lu bon ak lu baax. kon bu fekkee ne yow yaa def lu bon bul taxaw mukk ne yàlla moo ko dogal yow yaa ko tey yow yaa ko def. yàlla nag moom dafa maandu ku choisir lu bon dala ciy bàyyi ku choisir lu baax aussi itam dala ciy jàppale. ak li nga xam ne moom la ñu yàlla ràññale ci mboolem mbindeef yépp ci liberté gi ñu am ak responsabilité bi ñu am. responsabilité boobu nag mooy lan togg gi nga xam ne moom la ñu yàlla togg jëf ñu nekk ñoo xam ne dañoo am comme ni ma ko waxee léegi ixtiyaar am nañ mën a def choix ci ràññetle mbir yi nga xam ne moom la ñu yàlla teg ndaxte ñun ay responsable lañ ñun ñëpp ay responsable lañ ci mbir yi nga xam ne ni moom la ñu yàlla jox. ñu war a matal contrat bi nga xam ne nag moom la yàlla dogal suñu diggante ndaxte yàlla moo ne contrat bi mu teg suñu diggante contrat la boo xam ne dañu koy laaj innal ahda kaana mas'uula. te contrat boobu noonu yàlla da koo mooñaale ak suñu nature keroog ba nga xamee ni yàlla téye nañu ñun ñëpp génne ñu ci suñu gannaawu waajur yi suñu gannaawu bàyyi ne ñu xanaa duma seen borom jour boobu ñëpp a tontu woon ne balaa kon duñ dem yowmal qiyaama mukk kenn ku nekk taxaw naan est-ce que waxoon naa ba aha kay wala waxuma woon aha kay. kon ñun ñëpp yàlla danañu laaj responsabilité googu nga xam ne moom la ñu dénk muy contrat bi nga xam ne moom moo dox suñu diggante. contrat la boo xamee nag nekkul contrat forcé bu kenn jàpp ne affaire bi contrat forcé la mi nga xam ne moom nga dagganteeg sa diggante borom déedéet du contrat forcé parce que bu nekkoon contrat forcé kon àjjana ak safara dootul amati njëriñ. mais contrat la boo xam ne yàlla dala kaa bàyyi ak sa désir da ngaa am désir liberté boo xam ne da ngaa mën a choisir entre lu baax ak lu bon. moo tax mu ne danañ laaj ñi nga xam ne ñoom lañ yónni aussi itam danañ laaj ñi nga xam ne ci ñoom laa yenent yi danañ leen laaj danaa laaj ñi nga xam ne ci ñoom laa yónni yenent yi. kon responsabilité bi responsabilité bu matal sëkk la ci yenent yi ak ñi nga xam ne ci ñoom lañ yónni yenent yi. mais ci mbooleem jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf yépp ak wax yi nga xam ne ñu ngi koy wax yépp mais kenn ku nekk ci sa dayo moo xam kenn ku nekk ci sa dayo ci xam-xam kenn ku nekk ci sa dayo ci jëf kenn ku nekk aussi itam ci li nga emporter li nga indil
jaamu yàlla yi ak dëkk bi ak li nga defal mboolem mbindeefu borom bi subhanahu wa taala. kon responsabilité doomu aadama ci kanamu yàlla ñaari côté la yoo xam ne benn munta bàyyi moroomam. benn bi responsabilité individuelle la boo xam ne yow la sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala. beneen bi nag responsabilité sociale générale la boo xam ne sa diggante ak mboolem li borom bi subhanahu wa taala bind ci àdduna bi moo xam muy suuf si moo xam muy asamaan si moo xam muy mbindeef yépp lépp rek sa diggante ak ñoom nan nga ko doon doxale. kon responsable nga ci sa bopp mais responsable nga ci ñeneen ñi. bu njëkk bi nga xam ne mooy responsable ci sa bopp mooy lambaayoo lépp loo xam ne kattan la gu sa borom boo xam ne borom bi subhanahu wa taala defal nañu ko moo xam ci cër yim ñu jox la wala xel mim ñu jox la wala kattan gim ñu jox ba ñu nekk jeune la wala dund gi nga xam ne jox nañu ko at yi nga xam ne jox nañu ko wala alal ji nga xam ne dénk nañu ko wala njaboot gi nga xam ne dénk nañu ko. yooyu yëpp nag ak lépp loo xam ne da ciy toftalu ci jëf ak relation loolu yëpp responsable nga ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. ndaxte yow jaam nga boo xam ne moomoo sa bopp yàlla moom kon duñ la permettre ngay def lu la neex ci li nga xam ne nii moom la dénk. kon amoo ci droit di def lu la neex ci lim la dénk. li nga am droit mooy nim la ko sante nga defee ko noonu doomu aadama bi kon responsable la ci ngëm gi nga xam ne moom la war a gëm borom bi subhanahu wa taala ak topp gi nga xam ne moom la war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla subhanahu wa taala wax ñu ci benn aaya ne bés ba nga xamee ne nii danañ fang taxawal jaam yépp ak ñi nga xam ne dañoo taxawoon doon leen jaam. bu njëkk ba nag dañoo jàppoon ne ab xërëm boo defar la wala estati boo defar la taxaw di ko jaamu kese moom mooy jaamu wala moom mooy bokkaale ak yàlla. déedéet képp ku lay sant lu yàlla tere nga koy def yaa ngi koy jaamu. képp koo xam ne mu ngi lay digal loo xam ne yàlla dala kaa tere nga dem di def li la yàlla tere nga dem di def loolu te yàlla tere la ko am ku la koy digal nga dem di ko def bu boobaa yaa ngi jaamu ko te loolu mooy yàlla la. képp koo xam ne nag mu ngi lay bàyyi loolu la yàlla digal nga dem bàyyi loolu yaa ngi koy jaamu. kon yooyu yëpp ay xeetu jaamu yàlla la de alaxira yàlla dana taxawal ñoo ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ doon jaamu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jaamu ñoo ñëpp yàlla ne laaj leen a antum adlaltum ibadi haula ndaxte est-ce que yéen a réeral sama jaam yi nii. bu boobaa ñoom danañ taxaw indi seen lay boo xam ne lay bu leer la dañ lan la ñu wax ñoom seen bopp ñoom ñoo réeral seen bopp ñun suñ yoon nekkul ci ñoom. kon képp koo xam ne yaa ngi def dara na nga ko xool ni nga koy defee parce que yow kese yow yaay nekk responsable ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. ñaareel bi mooy ñun ñëpp ay responsable lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message bi ñu indil. ñu jëlee ci hadis ci Abu Dawud hadis bi ma doon wax léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi naa ci seen kanam loo xam ne bu ngeen ci ngoyee du ngeen mës a réer te mooy alquran te bu ëllëgee yàlla dana leen laaj man nan laa nekkee woon ci ñoom ci yéen sahaaba yépp taxaw ne ko matal nga ba mat sëkk mu taxaw ne yàlla kon seedeel ñu nit yàlla danañu laaj nan lañ fi remplacer ñu baax ñooñu nan lañ fi remplacer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. troisième responsabilité bi mooy responsabilité ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala dénk. xéewal yépp yu rëy yeeg yu ndaw yeeg xéewal bu mu ci mën a doon borom bi subhanahu wa taala danañ ko laaj moo xam muy xéewal ak njub moo xam muy xéewal ak ngëm moo xam muy xéewal ak bëgg yàlla moo xam muy xéewal ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam muy xéewal ak gëm alaxira xéewal yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala danañu ko laaj. ndaxte buñ demee ci benn saar ci alquran ji yàlla mu ngi wax ak arab yi naan la dañoo ñëw ci yonent bi naan ko ñun gëm nañ dañoo ñëw di la ñaax di la doser naan la gëm nañ yamunnuuna alayka an aslamu dañoo ñëw naan la ñun gëm nañ yàlla ne la tamunnu alayya islamakum bu leen ma ñaax seen gëm gi walillahu yamunnu alaykum an hadakum mais yàlla moom moo war a tiitaru seen kaw moom mi leen jubal. kon kooku moom it xéewal la yoo xam ne war nañ cee sant borom bi subhanahu wa taala xam ne ay responsable lañ ci yàlla danañu ko laaj. quatrième bi mooy ñun ñëpp ay responsable lañ ci war a defar suñu bopp war a yar suñu bopp war a laabal suñu bakkan yi ci mboolem xeetu mbon yépp dañ cee war a laabal suñu bakkan yi. ndaxte yàlla moo wax ci suratu samsi ne wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. yàlla moo bind bakkan moo bind doomu aadama yankiwal ko wala tëralalal ko ñaari voie ba pare nag def ko mu mën a xàmmee tegal ko yoonu mbaax ak yoonu mbon fi mu toll nii nag yow yaa ci des
yow lay neex nga tànn yoon bu baax bi jaar ci yàlla dimbale la ci wala mu neex la nga tànn yoon bu bon bi yàlla bàyyee la ko kon nit ki mun naa nekk koo xam ne dafa baax lool wali bu mag comme ni mu mën a nekkee benn Firawna ci kaw suuf mais lépp loo ci def nag na nga xam ne yow yaa responsable bi ëllëg sa kanamu borom subhanahu wa taala kon lan la ci teg qad aflaha man zakkaaha kan moo texe mooy koo xam ne dafa laabal bakkanam bi jaar ci yoon bu baax bi mais kan moo perte mooy koo xam ne dafa gasal bakkanam bi suuf tëral sotti boppam sànq boppam dugg ci ay mooy yàlla yoo xam ne du jeex dafay soppeeku nekk zalim li nafsihi koo xam ne dafay tooñ boppam gu rëy rëy ndaxte yàlla tëralal na la ñaari yoon ba nga jëlee yoon bu bon bi boobu nga tooñ sa bopp moo tax yàlla ne inna alladina tawafathumul malaika zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafin lay du am ñi nga xam ne dañoo tooñ seen bopp ëllëg dañu ñëw bu leen malaaka bi jëlsee dañuy taxaw naan yàlla ñun kat dañoo nekkoon ñoo xam ne amuñu woon kattan wala amuñu woon xam-xam wala xamuñu woon déedéet yàlla ne naan déedéet loolu amu fi de ni nga waroon a mën a def pour ginde sa bopp ak a bëri ñi la mënoon a xamal yoon ak a bëri mais yow yaa sàggane sa bopp ba ñëw yowmal qiyaama kon fi mu toll nii pertement yi nga am yow yaa ko teg sa bopp kon amatoo benn lay kon ñii lan moo tax ñu soppeeku nekk zalimi anfusihim ñu tooñ seen bopp parce que ñoom jéemuñ def effort pour jéem a tegu ci yoon wi nga xam ne ni moom la leen yàlla tëralal mais dañoo gërëm sant li nga xam ne moom mooy tooñ bi nga xam ne moom lañ tooñ seen bopp daal di ci continuer kon doomu aadama ba tey responsable la même ci yéene gi nga xam ne da koy yéene ci jëf yi muy jëf ndaxte benn hadis la boo xam ne mu ngi nekk ci sunan at-Tirmizi Abu Hurayra te génne ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñoo waxtaane nañu borom bi subhanahu wa taala yowmal qiyaama buy réglé jaam yi dana am ñett ñoo xam ne danañ ñëw mu leen di daaj ki njëkk ki mooy borom xam-xam la boo xam ne macha allah li mu mën ci alquran ak li mu mën ci xam-xam dafa jéggi dayo borom bi subhanahu wa taala da koy laaj waaw alquran ji nga xam ne defoon naa ko ci sa dënd ak xam-xam bi ma defoon ci sa dënd loo ci def jëfee mu taxaw ne doon naa ci waar nit ñi doon naa ci jubloo nit ñi doon naa ci nangam wax a wax ba pare yàlla ne ko ba nga koy def man taxuma woon dangaa bëggoon nit ñi wax ko nit ñi wax nañ ko kon yow jeex na kon yow awma lu ma lay fay yow nit ñi fi mu toll nii ñoo taxoon nga doon def kon yow demal ci nit ñi ñu fay la kon kooku amatul aljanna keneen ki mooy koo xam ne moom dafa bëri woon alal lool mais ba du doon dépensé ngistal dong moo taxoon mu doon dépensé yàlla ne ko kaay yow alal ji ma la joxoon loo ci doon def mu ne alal ji ma joxoon de doon naa ci dépensé doon naa ci nangam doon naa ci dimbale nit ñi mu ne ba nga koy def nit ñi taxoon nga koy def ba nga koy def yàlla taxutoon man taxuma woon da nga ko doon def ngir nit ñi wax nañ ko kon perte nga keneen ki nga xam ne nag moo ci des mooy koo xam ne yàlla da kaa mayoon kattan yàlla may ko kattan mu mën a dem ci toolu xare yi bu ñu waxee toolu xare yi nag nekkul dem rek rayante mais toolu xare yi bëri na toolu xare bëri na trop mun ngaa di jubal nit ñi mun nga di def lu nekk ngir adduna bi baax yooyu yëpp ay toolu xare la mu ne ko doole ji mën a joxoon loo ci def doole nag mun na nekk doole yaram mun na nekk doole esprit mun na nekk doole xam-xam mun na nekk doole june mu ne doole ji nga ma doon jox de dama cee jihaat ci yoonu yàlla mu ne ko kaay la nga doon jihaat yépp defoo ko woon ngir man da nga ko doon def ngir nit ñi wax ko naan kii macha allah moo bëri doole kii moo mën a xeex nit ñi wax nañ ko kon fi mu toll nii yow amee la tuma la pay kon demal sa yoon kon nañu moytu loolu lépp lu ñu def nañ koy def ak yéene ju sell ndaxte yéene ji suñ borom subhanahu wa taala dañu koy laaj ñun ñëpp aussi itam ay responsable lañ ci baat yi nga xam ne dafay génnee ci suñu làmmiñ yi lépp loo wax yàlla dana la ko laaj moo xam muy lu négatif moo xam muy lu positif kon kenn du bouger lu dul ne yàlla dana la laaj li nga xam ne nii moom nga doon wax Muaz ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal bokk na ci lim ko doon jàngal mu ne ko na nga moytu lii tey ci làmmiñ bi na nga moytu lii mu ne ko làmmiñ dana dugal nit safara mu ne ko sakilat ko ummuk yàlla la sa ndey ñàkk ñaanu arab yi la noonu lañ koy waxee est-ce que lu bëri luy dugg ci safara li ëpp luy dugg ci safara amul lenn lu leen fay dugal lu dul seen làmmiñ yi kon nañuy moytu làmmiñ yi kon kooku noonu aussi itam responsable lañ ci juróom-ñetteel bi mooy doomu aadama bi responsable la comme ni ñu ko waxee ci mboolem xéewal yi nga xam ne nii moom la ko borom bi dénk moo xam muy doole ci kattan ci yaram wala yaatu ci wërsëg wala honneur social sax honneur social boo ko amee loolu sax responsable bu ñu waxee honneur social nag mun na nekk honneur ci wàllu xam-xam nga nekk borom xam-xam boo xam ne dañ laa ràññee wala mu nekk honneur ci wàllu politique nga am grade boo xam ne ci wàllu politique la benn bés damay waxtaan ak benn waaye
mu jékki-jékki génneel ma phrase boobu ñuy wax donner à César li nga xam ne moom la César moom diine ji loolu amul ci l'islam loolu mun na am ci chrétianisme mais amul ci l'islam l'islam lépp yàlla da la koy laaj boo amee honneur ci wàllu politique poste boo ci nekk yàlla da la koy laaj même wote yi ñuy wote ji ñun même wote yi ñuy wote ji bu leen jàpp ne yàlla duñu ko laaj lépp yàlla danañ ko laaj kenn ku nekk nag ba lépp looy def na nga jël ci sa na nga ko jël def ko ci sa responsabilité même taar bi la yàlla jox boo nekkee koo xam ne da ngaa taaru lool yàlla dana la laaj taar boobu noonu yowmal qiyaama ndaxte Tabari ci téeram ba mu ngi ñu génneel benn xadis boo xam ne Ibnu Omar moo ko soloo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida kaana yowmu alqiyama daa allahu abdan min abidihi fa yatawaqaf bayna yadayhi fa yasaluhu an jaahihi mu ne yowmu alqiyama bu ñu ñëwee borom bi subhanahu wa taala dana woo kenn ci jaamam yi wala ñenn ci jaamam yi bu ñu yegsee lan la leen di njëkk a laaj daraja ji ma leen joxoon moo tax ñu bëri dañu am na ñuy ñee sëriñ yi lu lo sëriñ yi bu baax a baax mais responsabilité bu rëy rëy lañ am parce que grade la boo xam ne yàlla da leen koo jox bu yowmal qiyaama yàlla dana leen ko laaj amul grade booy am ci àdduna bi lu dul yàlla dana ko laaj kon képp ku am grade aussi itam bu yeboo nga def ci attention bu baax a baax njaboot gi la yàlla dénk aussi yàlla dana la ko laaj ñëpp moo xam ci ni nga leen yaree façon yar boo leen yar yàlla dana leen ko laaj kon responsabilité la ñu war leen a defar daldi leen gindi ci ni nga xam ne nii teg leen ci siraatal mustaqim comme ni nga xam ne nii moom la ñu ko yàlla dénkee ñu sori leen lépp loo xam ne yàqute la ak lépp loo xam ne mbonte la ndaxte yàlla moo ñu wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen moytulee seen bopp ak seen i ñooñ safara soosu nga xam ne takk-takkam lan lañ koy taalee wa quduha an-naasu wal hijaara nit ñi lañ koy taalee ak ay doj kon ñun ñëpp bëgg nañ cee mucc yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu fexe aussi itam muccal ci suñu njaboot ñu tëjee xutba bu njëkk bi comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne daanaka ñëpp dañ koy faral di dégg lu bëree bëri mooy ñeen ñëpp ay sàmm ngeen xale beeg mag meeg képp ak daraja boo mën a tonn ñëpp ay responsable lañ ci li nga xam ne nii moom la leen di yàlla sàmmuloo imam bi sàmm la njiit bu ñu waxee imam nag mooy njiit nekkul imam buy jiite juma wala imam buy jiite jàkka kese bu ñu waxee imam président de la république ci la bokk boo jiitee école imam nga boo loo jiite rek imam kon imam lépp lu mu mën a doon responsable nga sàmm nga te borom bi subhanahu wa taala dana la laaj loolu nga doon sàmm ba pare mu ne wa rajulu fi ahlihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi borom kër gu nekk sàmm nga ci sa biir kër te yàlla dana la laaj li nga doon sàmm jigéen ci sa biir këru jëkkër sàmm nga fa te borom bi subhanahu wa taala dana la laaj li nga doon sàmm même ki nga xam ne sax dafay liggéey ci ab kër liggéey ba mu fay liggéey sàmm la ca te bu àllaaxira borom bi subhanahu wa taala dana ko laaj kon yi nga xam ne moom laa jot a tudd nii ak yeneen yoo xam ne tudduma ko yëpp ay responsable lañ ci ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel ndaxte ëllëg borom bi subhanahu wa taala danañu ko laaj istaghfiru rabbakum innahu huwa ghafurur rahim idan mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nii moom mooy xéewal gi ñu yàlla may muy yërmande ñeel adduna bi yëpp jullit fekkee ne xam nga gëm dëgg ne yow mii responsable nga te yàlla dana la laaj lépp li nga xam ne dénk na ko lépp li nga passé ci adduna bi kon war ngaa nekk koo xam ne war ngaa préparer réponse boo xam ne bu convaincre borom bi subhanahu wa taala te réponse bu convaincre borom bi mooy bu dëgg bu sell parce que boo ñëwee fii naan defoon naa nangam borom bi subhanahu wa taala làmmiñ bi lay bàyyi mu wax li mu waxoon wala loxo bi mu wax li mu defoon wala tànk bi mu wax li mu defoon cër yëpp mën nañoo waxal seen bopp alquran moom moo ko wax kon doomu aadama toujours nga poser ay question sa bopp bi ci njëkk mooy man maay kan d'abord man maay kan boobu da lay yóbbu ci nga mën a poser waat sa bopp beneen question mooy yàlla indi la ci àdduna bi léegi yow lan nga bëgg pour réussir ko ci àdduna bi ci sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala beneen question bi mooy ba nga fi ñëwee ba léegi lan nga fi defagum lan nga fi réussiragum loo xam ne borom bi subhanahu wa taala gërëm na ko lan nga fi réussiragum loo xam ne borom bi subhanahu wa taala gërëm na ko war ngaa taxaw aussi itam laaj sa bopp waaw man ba ma fi ñëwee ba léegi li ma fi def yëpp est-ce que am naa réponse boo xam ne su ma ko tontoo borom bi subhanahu wa taala dana ma gërëm yan laa fi def yoo xam ne su ma ko tontoo borom bi subhanahu wa taala dana ma duma ko defee nga mën a yow réccu li nga xam ne jot naa passé mën a tuub li nga xam ne jot naa passé li nga xam ne moom nga defoon ci lu baax nga mun cee tabax
jéem a avancé. kon kenn ku nekk ci ñun war na di xool li nga xam ne mooy ay yëngatoom ay waxam ay jëfam yépp mu koy plancé ci nattuwaayu borom bi subhanahu wa taala ndax bu ëllëgee buñ ko laajee mu mun a tontu réponse boo xam ne réponse bu normal lay doon nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dana ko gërëm moo xam muy wàllu xam-xam ndaxte xam-xam ay temps il faut nga juum parce que doomu aadama mi motul mais boo wax juumee nga tuub ci yàlla subhanahu wa taala wala muy wax joo xam ne génne nga ko ci sa làmmiñ balaa nga koy wax balaa nga koy génne sa làmmiñ na nga ko réglé waat ko bu baax a baax xam li ngay wax lan la parce que mun ngaa wax mu nekk loo xam ne borom bi gërëmu ko wala muy jëf joo xam ne da nga koy jëf na nekk jëf joo xam ne day gërëm loo borom bi subhanahu wa taala wala loo xam ne da nga koy bàyyi parce que bàyyi aussi tam toujours da nga koy xool na nekk loo xam ne luy gërëm loo borom bi wala loo xam ne boo ko defee yàlla dana la ci sargal ak relation yi nga xam ne moom nga am ci diggante sa diggante ak nit ñi nga fexe ko def relation yu rafet nga xam ne moo xam muy wàllu positif wala lu négatif sa diggante ak nit ñi toujours na yàlla kese tax moo xam lu négatif la wala lu positif bu ci set leneen lu dul borom bi subhanahu wa taala nga préparé sa bopp préparé boo xam ne bu mat sëkk la ba nga xam ne boo demee ci kanamu borom bi subhanahu wa taala lim lay laaj yépp say réponse yu leer la ciy doon kon waroo bouger yëngal sa tànk wala nga yéexal sa tànk ñàkk a dem fenn lu dul nga xam li ngay def lan la waroo avancé lu dul nga xam lan moo tax ngay avancé ak ban réponse moom ngay jox borom bi subhanahu wa taala waroo toog lu dul nga xam yow bu ma toogee ban réponse moom laay jox borom bi subhanahu wa taala ndaxte waroo nekk doomu aadama bi warta nekk comme benn bàyyi ma boo xam ne ci li muy dox mooy xarisa bànneex rek moom moo koy puus déedéet yàlla dalaa jox xel nga war a natt sa bopp waroo nekk koo xam ne da ngay dund bul faale doomu aadama warul dundee noonu parce que bàyyi ma moom mooy dundee bul faale doomu aadama boo ko gisee muy dundee bul faale rek xamal ne wàcc na darajaay bàyyi ma moom mooy gën a suufee sax li nga xam ne ni moom mooy bàyyi ma parce que bàyyi ma yi loolu la leen borom bi subhanahu wa taala bindee sa xol bi aussi itam war nga koo régler ci li ngay bëgg ak li ngay bañ bu baax a baax ndaxte li ngay bëgg ak li ngay bañ aussi itam borom bi subhanahu wa taala dana ko xool yawmal qiyaama yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim bisu alaxira alal du fa jëriñ de mu ne aussi itam doom du fa jëriñ lan moo fay jëriñ mooy xol bu wér waaye nag dañ naan xol bu set Sénégal moom bu waxee ñu ne la yàlla du lakk kenn xol bu set la yàlla di xool nga bàyyi fi jaamu yàlla yëpp naan yàlla xol bu set lay xool yàlla xol bu set xol bu wér lay xool xol nag lan mooy koy wéral nekk ci yàlla digle bàyyi li yàlla tere loolu mooy wéral xol borom bi subhanahu wa taala aussi itam du jéggal kenn ci responsabilité gi nga xam ne moom la teg sa kaw moo xam nga yenent moo xam nga nekk keneen ku dul yenent ñépp la ñuy laaj fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin ñi ñu yónni ci ñoom danañ leen laaj yenent yi aussi itam danañ taxaw ñu laaj leen lan la ñuy laaj yenent yi liñ leen yónni woon est ce que matal ngeen ko ñi ñu yónni woon ci ñoom lan lañ leen di laaj est ce que li yenent yi indi woon est ce que bañ ko indi woon li doon seen responsabilité ci mbir yi est ce que doxal ngeen ko ba mu mat wala doxalu leen kon ñun ñëpp am responsabilité ci lépp suñ jëmm yeeg suñ yaram yeeg yëpp dañ ciy am responsabilité suñ alal yi comme ni mu ko waxee sànq ndaxte am na hadis buy wax ne amul benn jeego amul benn tànk boo xam ne dana buuse yowmal qiyaama lu dul yàlla dana ko laaj an maalihi alal ji nga am fan nga ko jëlee ak foo ko dépensé sa jeunesse bi foo ko def sa dund gi ci loo ko jeexal yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala danañu ko laaj comme que noonu lañ ko xamee nag nañ ko préparé benn bés nit ku baax ku tudd Fudayl ibnu Ayyad dafa am benn waay bu ñëw ci moom mu laaj ko ne ko ñaata at nga am waa ji ne ko man de am naa 60 ans mu ne ko yow de kon daanaka yegg nga ci yàlla parce que yow ba nga juddoog léegi 60 ans jéego yi nga jéego yépp ngir yegg ci yàlla kon de yow jege nga yàlla lool waa ji ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla lañ jugee ci yàlla la ñuy dellu Fudayl ibnu Ayyad ne ko est ce que xam nga maanaa googu noonu nga wax ci yàlla la ñuy jugee ci yàlla la ñuy dellu waa ji ne ko déedéet loolu xaw ma ko Fudayl ibnu Ayyad ne ko képp koo xam nga ne yow jaamab yàlla nga te xam nga ne ci yàlla moom ngay dellu
xam nga ne yow mii da nga taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala te képp koo xam ne xam nga ne da nga taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala na nga xam ne ab responsable nga boo xam ne dañ lay laaj ci kanamu borom bi subhanahu wa taala mais képp koo xam ne nag xam nga ne danañ la laaj ci kanamu borom bi subhanahu wa taala war ngaa préparer ab réponse bu leer boo xam ne réponse la boo xam ne du la lor yowmal qiyaama góor gi daal di jooy yu métti daal di laaj Fudayl ibnu Iyaad ne ko léegi kon lan mooy solution bi parce que man li nga ma wax man sama 60 ans yi teguma ko ci yoonu yàlla de sama 60 ans yi ci lu ma neex laa ko tegoon kon solution bi moom mooy lan Fudayl ibnu Iyaad ne ko lu yomb la yàlla ku bëri yërmande la li nga xam ne moom nga dese ci sa dund gi te deewagoo fexeel ba rafetal ci sa diggante ak sa borom bu boobaa li nga xam ne moom moo passé yàlla dana la ko jéggal mun naa am sax mu jël bàkkaar yooyu yëpp soppi ko tiyaabo boole ko li nga xam ne nii moom nga dese mais nag boo ko deful li nga dese li nga xam ne moom moo desoon ci gannaaw yan bu rëy la boo xam ne da koy booleeg li nga dese bu boobaa bu la jéggalu tàbbal la safara te yàlla ñu yàlla musal ci safara kon ñun ñëpp nañu xoolaat suñ bopp ci acte yi ñuy posé acte bu mu mën a doon dee ci xool borom bi subhanahu wa taala ndaxte borom bi subhanahu wa taala dana la ko laaj kon ñu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ibadallah yaqulu Allah ta'ala fi kitabil aziz inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamkum الله أنا إلى غير شيخنا